Salam alaikum, gars, je suis de New York, je suis le frère Ousmane Sarr. Je suis venu ici, je suis place Mam Paté Mbaye. Mam Paté Mbaye, nak yakarna ñu bari xam nañ ko à travers Boussonko di génn kërëm. Donc mom moy and ak mom sol yëru wéx ak tellement sax mom dañu ko japp. Donc moment bi mé waxé yeen, donc mi ngi ci biir kasso bu rebeus. Gaay nak donc dembu biñu ñëw seen liste lañ yoron di lacc ay tour. Comme que jégué na Sonko rek mom ak bro ñu ciblé leen ñëw seen place 3h du matin lañu ñëw fi nga xamné moy seen place yi ñu daanel ko ak seen ndran donc ak gendarmerie. Donc gis nga yak bagage yépp donc il a fallu que ay ndaw ñoo xamné ñi ngi fi di liggéey ñom ñëpp dañuy perdre seen liggéey parce que déjà daan nañu place bi yak nañu li lepp 3h du matin lañu fi ñëw donc fi ci VDN bi mom moy place Mam Paté Mbaye gis ngeen seen yi ngeen gis yépp fi lañ doon daané seen doolé gis nga dañuy ñëw niñu ko def tellement que yak ko ba mu yak yaxet yak nañu place bi yépp té li lepp lenn kessé ko waral moy ay règlement de compte politique ay règlement de compte politique mo waral li lepp gis ngeen place jamour bi ñew yak affaire yak lepp tellement mom neeku fi donc mu neeku lu doy war lo xamanteni nguru Macky Sall mi ngi koy def donc diko tek ci kaw askanu Sénégal c'est parce que li mom ñepp ñom ñoko gissando sen bop li mu nekk lu grave lo xamne dañ ko wara dénoncer fep parce que li c'est pas normal du deug du yoon parce que nit ki dafa and ak Ousmane Sonko rek donc nga ñew di yak place am ak ay règlement de compte politique c'est pas normal.